نوحد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو مهيمن بين ونخدم طورا حسنا نبينا قصورا وطورا مدائهم بين وإن كنت لم أغسل مدي محمد أسود أوراقا بحبك بين وإن كتبوا مداهن يوما وأصلته سمادي أكن لزي مثل الذي قد لا إله إلا الله هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الوجود وسر الوجود ونور الوجود ووجود الوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال مولانا شيخ إبراهيم وهذا إمامي إمام البرايا ومرجي العطايا وكحف الأنام. والصلاة والسلام فوق طه ذي البراق ثم آل وصحاب كلهم ناف نفاق. alhamdulillah ñi ngi sant yàlla ci mbooleem ay feeñu waayam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant xalifa Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala wa anhu di sant seen xalifa ñoom ñaar seen wàccuwaay muy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye Niass marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun la yabqiyaani. Mawlaaya Cheikh Ibrahima Diouf ne barzakhun la yabqiyaani moo di Seydi Barham nurul huda feeñ na soodaan. yal na yàlla jubal ñu ñun ñëpp ci reer ak njub góog muy yonent bi di Cheikh Tidiane di Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye Niass. ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di leen wàcc seen wàccuwaay ginnaaw buñ ci jiitalee sunu bopp. ndokkeel gi bàyyi ndokkeeloon soppeem bi muy yonent bi naan ko ahlan bi shahril mawlidi zakarana bil mahtadi astil usuli sayyidi habibina al mubajjali. di leen baaluwaat àq beneen yoon te di leen baal àq ci weeru màgg wi nekk muy shahru ramadan waaye ci fukki fan yu mujj yi ndax weeru koor ñetti fukki fan la. fukki fan yi njëkk yi rahma la muy yërmande arif yi xam nañ ku ko taxawee. fukki fan yi ci digg bi njëggal la xam nañ ku ko taxawee. fukki fan yi mujj yi ngoreel la xam nañ ku ko taxawee. alhamdulillah ñu ngi leen di baalu àq kon bu baax te di leen baal àq di leen ñaax di ñaax suñ bopp ci jaamu yàlla bu baax muy xiyaamu layli man talabal wala sahra layaali ku bëgg a kawe foog da nga foog guddi yi di ci jug di jaamu yàlla bu baax rawatina ci fanu weeru koor yi mujj yi guddi gi barkeel gi nekk ci muy laylatul xadri te nëbb ko ci. kon fukki fan yi mujj yi boo defee guddi gu ne rek nga dundal ko rek dang ci tombee. yàlla na yàlla nangul ñu nag ñun ñëpp. ñu war a ñëwee nag waxtaanee góor gu màgg muy góori góor ñi muy góor ci biir góor ñi muy nitu yàlla bu màgg boo xam ne maqaamaam kenn mënu ko natt kenn mënu ko xam kenn mënu ko xamle muy Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Abul Abbas. jaam yàlla yi sàkku ngir ñu defal leen ci waxtaan te képp kuy góorgóorlu ci yàlla sawar nga ñu sant la mbir ci yàlla
ndax ahlullahi fi iyaami la ahlu dunya fi iyaami dunya bàyyi nges mu ne nit yàlla yi ñu ngi ci fan yàlla yi ñooñ dañuy yàkkamti ñu sant leen mbir ci mbir yàlla yi ñu mën ci waxtaan ndax ci la ñuy dund waaye nit àdduna yi ñu ngi ci fani àdduna yi ñooñ dañuy yàkkamti ñu wax leen ci mbiri àdduna yi ay organisation ay xew-xew yu jëm ci bakkan ñu nekk ci sawar ci kon ñu ngi ndokkeel jaam yàlla yi sàkku waxtaan bii ñu defal leen ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif rawatina sunu doom sunu taalibe muy Jey Astu Faal muy ku bëgg yàlla sàkku woon waxtaan bi ñu defal ko tombeeg jaam yàlla yi bëgg tamit bëri tamit sàkku woon ko alhamdulillah ki ñuy waxtaanee nag Baay moo ñu dénk na ngeen ni bëri lu ngeen di waxtaanee Cheikh Tidiane waaye rawatina ci weeru koor kon weeru koor moom ki ñu war a waxtaanee mooy Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane moom nag pour nga wax ci moom da nga war a jàngale ni yàlla jàngalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi xam ne nit la doomu aadama la waaye dafa am ay waajur yu ko meññi waaye au delà de doomu aadama la nit la ci biir nit ñi nga xam ne kon moo la gën ci lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mënoon na ko amal rek te du am yaay du am baay ndax gis nañ ko Adama yàlla amal na ko amul baay Hawa mi jigéen yàlla amal na ko mu am baay amul yaay yàlla léppam rek da koy préparer ndax xam ne dañ ko sosal dañ ko tuumaal moo tax lu ne rek mu teggeel ko teggi moo tax Adama amul baay amul yaay Hawa am na baay waaye amul yaay mu amalaat yonent yàlla Isa mu am yaay waaye amul baay waaye mu amat yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki gën ñëpp gën lépp nga xam ne lu am moo tax mu am yaay am baay yàlla wax ñu ci alquran ne laqad ci lu wér jaakum dikkal na leen rasulun ndaw min anfusikum tukkee ci yéen maanaam ci yéen la jógee nit la comme yéen am na yaay am na baay waaye moo leen gën yéen ñëpp kon Cheikh Tidiane waajuram wu góor mu ngi tudd Seydi Muhammad waajuram wu jigéen mu ngi tudd Lalla Aïssa nekk doom ci Muhammad Sanusi kon da nga gis ne Cheikh Tidiane waajuram wu góor Muhammad la tudd maamam ci côté yaayam Muhammad la tudd Cheikh Tidiane moom nag mu ngi dëkk ca réew mu ñuy wax Algérie waaye ca dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi Cheikh Tidiane moom nag mu ngi gane ci àdduna ci atam ama naxsin baatu naxsi mooy lu mbind mu tooy moo tax Baay way na ko ne mawlidul qarni ama naxsin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaa Cheikh Tidiane Baay mu ne Cheikh Tidiane mu ngi judd ci atam junne ak téeméer ak juróom fukk mooy ama naxsin mooy 1150 ci fukki fan ak ñeent bisu alxamis ci weeru safar bu dee ci nasaraan la mooy tombeek 13 juin 1737 bàyyi na Cheikh Tidiane sayyidan sang la taahiran ku laab la Cheikh Tidiane ku sell la ku laab la wa huwa te moom Cheikh Tidiane zukaawu jant la Baay waxaat la ko feneen ne faza sayqu samsun wal qutubu kawaakibun taqibu nujumu hinna zarra zukaa Cheikh Tidiane Baay mu ne Cheikh Tidiane jant la mbooleem góor yàlla yi rek ay biddiw lañ ci ron Cheikh Tidiane kon Cheikh Tidiane moom waajuram wu góor mu ngi tudd Seydi Muhammad
waajuram wu jigéen mu ngi tudd Lalla Aysa nekk doom ci Mouhamad Sanusi juddoo fële nga xam ne mooy Algérie ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi Cheikh Tidiane moom nag ci juróom-ñaari atam rek fekk na mu mokkal alquran mu laxas nag ngir di uti ndollal waaye fépp fu mu dem rek di ut ndollal ci kum mën a jàpp rek da ngay gis ne moom mooy ki lay yokk waaye yow mënoo ko dolli Cheikh Tidiane moom nag njëkkoon na am soxna waaye koroog bam laxasee pare pour dem gis na ne soxna si mënu koo yokk ci yàlla moo tax góor yàlla yi ñu bari yàlla dana leen nattoo lool soxna soo xamante ni du bëgg yàlla jaamu yàlla da koy sonal dégg nga wax bi waaye koroog bam gisee lool baay mu ne zawaja shaykha aslahu ba'da darkin qasda sawni wa hakadha hunafa talaqa shaykh zawjahu isra'aha wa faqatu fi jiddihi ghayda Cheikh Tidiane baay mu ne Cheikh Tidiane yi bam gisee ne kii daal ku koy tardel ci yoonu yàlla la bakkanam bi dafa dund lool ci mbiru dunya da ko yewi jéggal ko laxas nag dem waaye nag ginnaaw ga moom Cheikh Tidiane am na ñaari soxna muy lu ñuy tuddee deux épouses moom la Cheikh Tidiane amoon ñaari soxna la yoroon muy Mubaraka ak Mabruka Cheikh Tidiane moom amoon na ñaari doomi góor muy Muhammadul Habib ak Muhammadul Kabir Muhammadul Habib yaayam mooy Mubaraka Muhammadul Kabir yaayam mooy Mabruka moom la Baay Ñas di way naan nakaha duratayni ba'da itaqin habadha irdatun lahu wahida inna mabrukatan ummu kabirin najli shayqi siyuqi fiha bahaw summa ummul habibi qilfatu shayqi zammiha min mubarakin zida radiyallahu anhu kon ñaari soxna Cheikh Tidiane mooy Mubaraka ak Mabruka ñaari doom yu góor yi mooy Muhammadul Habib ak Muhammadul Kabir Cheikh Tidiane mii nag ñuy waxtaanee ku bëri woon ay tur la moom Cheikh Tidiane arab yi ne bëri tur day teddale day tegtale tedd ak ku ñuy tudd maanaam may ak ki ñuy tudd ndax lu jiitu loolu yàlla ku bëri ay tur la bañ tuddee ko asmaulaahil husna borom tur yi màgg yi borom tur yi rafet yi muy rahman yàlla tudd na ko tudd na rahim tudd na karim tudd na wadudu tudd na wahaabu tudd na majidu tudd na mujibu tudd na latifu tudd na salaamu tudd na kaafi demet kon kat donn da ngay nuroo ko ñu donn waaye tamit yonantu sallallahu alayhi wasallam ku bëri woon ay tur la tudd na Ahmad moom yonantu bi tudd na Muhammad ci turam yi la bokk tudd na Taha tudd na Qasim dégg nga tudd na Munhamina dégg nga tudd na Haadi yooyu yëpp ci tur yonantu bi la tudd na Bashir kon yonantu ku bëri woon ay tur la Cheikh Tidiane mii tamit ku bëri woon ay tur la moom Cheikh Tidiane yi daan nañ ko woowee al qutbul maktum daan nañ ko woowee cheikhul masaayixul islam daan nañ ko woowee moom Cheikh Tidiane alimu sharia daan nañ ko woowee moom Cheikh Tidiane bustaanul tariqa daan nañ ko woowee Cheikh Tidiane sultaanul ahlul haqiqa daan nañ ko woowee Cheikh Tidiane imaamu tariqatayni daan nañ ko woowee Cheikh Tidiane lisaanul hikma daan nañ ko woowee manbaul maharif daan nañ ko woowee zamzamul asrar daan nañ ko woowee imaamul arifin kamilin daan nañ ko woowee taajul arifin daan nañ ko woowee al alimu billah daan nañ ko woowee al siddiqul akbar daan nañ ko woowee al kibritul ahmar moom Cheikh Tidiane kon ku bëri woon ay tur la moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim mu leen doon ku bëri woon ay tur la daan nañ ko woowee Ibra Assa daan nañ ko woowee Baay daan nañ ko woowee Maxa daan nañ koy waxee Jalangoor gi daan nañ koy woowee Seydil Arifin daan nañ ko woowee Taajul Arifin
daan nañ koy woowee muy Mawlana Cheikh Ibrahim. kon gis nga Cheikh Tidiane mii nag jàpp na ci ay sëriñ yu bari ba keroog bi ko maam Rasulullah di feeñu. jàpp na ci tariqa qadriya, jàpp na ci tariqa nasiriya te nasiri rek ñaari ngir la, jàppoon na ci tariqa xalwatiya. waaye fu mu ci jàpp rek da ngay gis ñooñ mënuñ koo yokk ci dara. moom mooy ki leen di tëbb, mooy ki leen di yokk. bàyyi ne wa haza Tidiane mumidu rabbaani. Cheikh Tidiane mooy tëbb ñëpp. Cheikh Tidiane moom nag maam Rasulullah moo ko feeñu yaqzatan laa manaaman ci lu amul gént amul nelaw ci janoo ne ko Cheikh Tidiane anta waladi haqqan ba muy juróom-ñaari yoon. Cheikh Tidiane yow man maay sa baay, sama doom nga. ne ko fatruk baay mu ne Cheikh yonantu ne ko fatrukan anka kulla askari qawmin haka wirdi inni alayhi raja. o Cheikh Tidiane baay mu ne yonantu ne ko fatrukan bàyyil bépp loo ma sa jàpp ci wirdo anka kulla askari qawmin bépp askar boo ma sa jàpp rek bàyyi ko. haka wirdi inni alayhi raja te nga tee wirdo wi moo gën wirdo yëpp te moo kawe wirdo yëpp. moo tax baay wi mu la koy wayaat ci fa matxu cheikh awraadi daf ne lahoo wirdun min al aadi sama an kulli awraadi. lahoo ñeexal na wirdun wirdu wii di wi tariqa Cheikh Tidiane min al haadi ci haadi la jógee mooy yonent bi ci turam yi la bokk te mooy njub ki. sama an kawe na tiim na kullu awraadin bépp wirdu muy tariqa Cheikh Tidiane yi. tariqa boobu nag maam Rasulullahi moo ko jox. keroog bi mu ko joxee Cheikh Tidiane ne ko bàyyi naa lépp tee ko waaye garantil ma képp ko xam ne jàpp na si sama tariqa yi balaa dee xam yàlla. yonent bi garanti ko. loolu moo tax bàyyi may ak Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane yonent bi moo ko may bàyyi fayee ko mu nekk sahibul fayda. moo tax faydu Cheikh Tidiane lañ ko jox garantil ko ci tariqaam bi. taalibeem bu ñuy wax Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi ñëw taxawee ko feeñee ko. moo tax Cheikh Tidiane waxoon na ne al midfu al kabir yarmi min ba'id yaxni maqaamul mukattamul farid. kënu gu mag gi fu sori lay tàkkee te bu tàkkee day daj àdduna bi. mu daal di def déclaration nag moom Cheikh Tidiane ndax yonent bi garantil nañ ko may naa la faydu sa tariqa bi ku ko téye balaa dee xam yàlla. ndax bàyyi mooy xam le yàlla te dina feeñ ci kanam. Cheikh Tidiane ne taati faydatun ala ashaabi hatta yadxulu naasa fi tariqatina afwajan. faydu dina feeñ ki koy feeñee sama taalibe lay doon. su feeñee bu wootee da nga gis mboolem mindee fi ñuy dugg ci moom ci sama yoon wi ci tariqa bi ay kuréer. loolu ci baay rek lañ ko gis. moo tax bi mu feeñee rek moom baay taaliba Cheikh Tidiane boobu nee na Cheikh Tidiane mii sama sëriñ dem na fu ne di jàpp ci ay sëriñ waaye am na taalibeem boo xamante ni fu mu dem sëriñ seeg buur yi ñooy jàpp ci moom muy Mawlana Cheikh Ibrahim. wal ummatu qasdi fi humu an asuqahum ila hadrati barri rahimi ilahina. man bàyyi taalibe Cheikh Tidiane bi lim ma namm ci umma bi ci nation bi ci xeet yi mooy ma jël leen màng leen ñoom ñëpp ñu dem ci xadaraat yàlla bi te foofu ku fa dem taxe. bàyyi moom nag Mawlana Cheikh Ibrahim bim ñëwee rek taal faydu mboolem xeet yi rek da nga koy gis ci bàyyi. te alquran moo ñu waxoon ne ida jaa su dëkkee nasrullahi ndimbalal yàlla. war a ayta naasa da ngeen gis nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diini laay ci diine yàlla ji afwaajan ay kuréer. bàyyi bim ñëwee da ngay gis ñëpp di màbb di dugg ci diine islam. ñëpp di màbb di dugg ci tariqa Tijaan. ñëpp di jël askar tarbe di dem ci yàlla di xam seen borom ci xamin bu rafet bu set. moo tax bàyyi bim ñëwee rek taal faydu da nga gis awalum hawza wa ahlu jarma kaza dagumbal ghayru fihim hamma wa jaani yoroba kazaka mushi wa wangara wa jaani man fursi kazaka katkuli wa farfaraw ataw kazaka gunja wa minal faydi rawaw. lu mat ñaar fukki xeet ak ñaar yoo xam ne sénégalais xamuñ leen ñoom ñëpp jàpp nañ ci bàyyi bokk te xeet yi nga xamante ni nag ñoom nga xam. moo tax bàyyi liggéeyal na yonantu sallallahu alayhi wasallam
yowmal qiyaam buñ taxawee ne kan moo ëpp lim indil client yonent bi bàyyi mooy taxaw ne man la ngir lim dugal tuubal ñu dugg ci diin islam yowmal qiyaam buñ tax Cheikh Tidiane taxaw ne kan moo ëpp lim ma liggéeyee yu ma indil ay ndongo bàyyi mooy taxaw ne man la ñu jàpp ci bàyyi ci tariqa Tidiane ci buntam kenn xamul nu mu yem kon bàyyi jaamab yàlla la bu liggéeyal yàlla kon Cheikh Tidiane mi ñuy waxtaanee nii nag ci dimension bii ñuy waxtaanee dégg ci ne góor yàlla la dafa am ay waajur yu set yu sell yu laat yu ko meññ amoon tamit ay soxna amoon na njaboot dégg nga wax bi ba pare tamit mu ngi génn àdduna moom Cheikh Tidiane ci 19 septembre 1815 mooy fukki fan ak ñeent ci weeru sawal ci atum junne ak ñaari téeméer ak fanweer boo ko xoolee Cheikh Tidiane mu ngi dund ci juróom-ñett fukki at mooy 80 ans te soo xoolee loolu Cheikh Tidiane dund ci ay at mooy tolloog Allahu waduudu ndax Allahu 66 la waduudu 20 la soo ko boolee moo lay jox 80 ans moo tax Cheikh Tidiane mbiru yàlla la moo tax tamit nit ñi dañ koy bëgg far force ci mbootam waduudu kon Cheikh Tidiane mii ñuy waxtaanee mooy góor yàlla moo tim mboolem góor ñi lu tax bàyyi ne Cheikh Tidiane waxal na boppam ne ana rajuluha min xaafin ila xaaf man Cheikh Tidiane maay góor ci penk maay góor ci sow loolu mooy moom dafa naan yonent bi mooy maamam moo ko nandal ba màndi waaye ci wilaaye tamit moom moo ci toog te fajjara baxda rusli bàyyi mu ne maa baxda ruslin wa saxbin mistamil xaati Cheikh Tidiane maxtumil wilayaati buñ génnee yonentu ak ñi ko toppoon muy asxaabu rasulillah mindeef mu mel ni Cheikh Tidiane amut bàyyi mu ne bil xaybi qad faaza aqtaaw bi turqihimu min zal humami faridan fil maqaamaati Cheikh Tidiane ca xaybu ba dara amagut maqaamam bi kenn mënu ko nëbbu dara mënu ko nëbbu bàyyi mu ne tamit billahi haza cheikhu waarisu taaha bil Mustafa muntaga fi kulli gaayaati maa ngi gëñ man bàyyi ne Cheikh Tidiane mooy ndondal yonent yàlla Muhammad mooy waarisam mooy mbotam kon Cheikh Tidiane moom mooy imaamu tariqa Tidiane Cheikh Tidiane moom doy na rek ci tariqa Tidiane lazim ka salaati soo jullee fajar def sa lazim soo julee tàkkusaan def sa lazim su timisee nga def sa wasifa ajjuma nga def xadatul juma te lazim du lu dul mustu ci saytaane aouzu billahi mina saytaani rajim te yàlla moo ñu ko sant yàlla moo ñu wax iblis dafay jax-caxal xol te maa ko dàq sama pay man yàlla faxruj minha fa innaka rajimun déereen bëri li ngeen koy musu Cheikh Tidiane ñëw nañu ne leen mustu saytaane balaa ngaa def dara waxal aouzu billahi mina saytaani rajim nga ne lii bidaa la nga pare mu ne boo ci paree nang ci teg fatitul kitab mooy umul kitab mooy ndayi alquran yonent bi ne bépp mbir buñ commencé te du waxuñ bismillahi rahmaani rahim du am barke Cheikh Tidiane balaa ngaa def dara na nga jàng fatiha lii alquran la Cheikh Tidiane ne boo paree lii na nga tuubal yàlla def astaghfirullah alquran ne istaghfiru rabbukum innahu kaana ghafaara na ngeen bëri lu ngeen di tuubal yàlla Cheikh Tidiane ne boo paree lii na nga julli ci yonent bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla ne man yàlla ak samay malaaka yëpp ñu ngi julli ci yonent bi Cheikh Tidiane ne soo paree lii da nga tudd yàlla laa ilaha illallah lii mooy tariqa Tidiane lépp alquran la nga ne lii bidaa la kon ñu ngi ndokkeel ñi nga xamante ni yàlla may na leen ñu am yëg-yëgu jël tariqa Tidiane képp ku ko jël tamit yàlla na yàlla yeggale la ci yegguwaay bi mooy ci maqaame ihsaan nga xam yàlla set wecc ci bokkaare kon Cheikh Tidiane bii ñuy waxtaanee dimension la boo xam ne ñëpp mën nañ koo dégg waaye am na beneen Cheikh Tidiane boo xamante ni dimension bu kawe la ñi ko yelloo rek lañ ciy waxtaanal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla rañaanee subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjid harami ila al masjid aqsa da ko jox ñetti xam-xam
ne ko bii na ko ñëpp xam ne ko bii xamal ko ñenn rek ci sa xeet ne ko bii nag bul ko xamal kenn. kon dafa am loo xamante ni ñëpp mën nañ ci jot waxtaanee ko xam ko di ko pratiquer. am na loo xamante ni dañ ko am ñuñ koy jagleel mooy xaas yi am na ñoo xamante ni dafa am ñu ko moom mooy xaasatul xaas yi dégg nga wax bi. kon waxtaan bii nga xamante ni moom ngeen ñu santoon ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Cherif maanaam mooy tëbbaakoon gi yal na yàlla dimbali ñu te barkeel ñu te yokk suñ bëggeel ci moom te def ñu nekk ñoo xam ne dañ koy liggéeyal heure bu nekk ci buntu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baay nag mooy ndondal Cheikh Tidiane mooy xalifaam te wax na ne maani abil abbasi afnal mahaniya wa afna maani sawqi hidal muhaniya man Baay awma maanaa Cheikh Tidiane not na sama maanaa ba boo ma xoolee doo ma gis ki ngay gis mooy Cheikh Tidiane moom nag ki ko donn mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen di ziyaara di leen wàcc seen wàccuwaay di leen ñaanal di sàkko ci yéen ñaan yal na yàlla boole ñu dimbale te defal ñu sutura ak tawfiix barkeel mboolem suñuy mbir bi jaay sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu barke Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Madiara Niane Zakir bu Baye Mamoun Niass moo ñëwoon doon def waxtaan bi di ci laante biir ak yéen yal na yàlla boole ñu dimbale ci mbootam alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp yal na yàlla dimbali ñu ci barke Baye Niass wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. نوحد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو مهيمن بين ونخدم طورا حسنا نبينا قصورا وطورا مدائه بين وإن كنت لم أحسن مدي محمد أسود أوراقا بحبك بين وإن كتبوا مداهن يوما وأصلت سماتي أكن لزي مثل الذي قد لا إله إلا الله هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله